xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Tahirou Sarr di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di njiitalu parti politique bi ñu dippee les nationalistes sénégalais yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ jëmale ko ci déguerpissement bi nga xam ne kii di Maître Bamba Cissé di ministre de l'intérieur moom moo ko doon amal te ne premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di wane limitam daal di wane que ne mënul dara jëmale ko ci étranger yu daal di nekk ci réewu Sénégal si li ni mel kii di Tahirou Sarr ne lu leer ba am moom mooy que ne lu kii di Maître Bamba Cissé demoon daal di fekk ñi nga xam ne ñoom ñooy yelwaan ci réewu Sénégal te ñu daal di bàyyeekoo ci bitim réew ci pays sous-région yu nekk Afrique ñëw fii di fi yelwaan ne solution bi du daal di leen di déguerpir ndax ne kii di Maître Bamba Cissé dalee naa daal di jëlee Colobane te ne ñooñee ginnaaw bañ leen jëlee ca Colobane ne dawaat nañ daal di installé wu ca Mamel donc ne loolee du solution bi ne solution bi lenn la rek te moom mooy état bu Sénégal daal di user ci diplomatie daal di jël ñi nga xam ne ay mendiants lañ te ñu bàyyeekoo ci Niger te Niger ci wàllu boppam ñu fay daal di aaye ay mendiants te ñooñee li ni mel daal di sabab ñu daal di dawee foofee daal di ñëw ci réewu Sénégal ne ñooñu yëpp nañ leen daal di yab ci avion daal di leen di yóbbuwaat ca Niger ndax ne foofu lañ dëkk te ne buñ toogee ci réewu Sénégal image u réewu Sénégal ci wàllu boppam la ñuy daal di ternir nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ci question boobee biir assemblée nationale da cee interpellé woon premier ministre bii di Ousmane Sonko. kookee daal di koy xamal que ne ci mois d'octobre dina daal di régler problème yëpp jëmale ko ci ñi nga xam ne dañuy daal di bàyyi ko bitim réew te di ñëw ci réewu Sénégal di fi amal naka sudut noonu te ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko gouvernement am ñoo ngi wane seen limite jëmale ko ci solution yooyu nga xam ne moom lañ waxoon que ne dinañ ko daal di andi avant ñu génn ci mois d'octobre bi ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.